Sabel Dieng Sala di mag ci Pama Dieng di rak ci Momo Dieng. Sabel nuy nañ la. Ma ngi leni fay wa VIP people. Sabel gis nañ la sank nga deful def lu la neex feulale saneku. Tay ni nga def ci korité. Waaw tay ni rek la def diko ziaré nak wa Sénégal. Di len balu ak di bal ñep ak. Waaw wax deug Yalla di ñaan nak jamm sax suñu rew. Ma sha Allah. Waaw Sabel tay ñu gis ko mu and ak Pama ñeu fi ni def fi lo xamanteni tarkala ma sha Allah tay ñu gis ni legui rek fani rek genn nga ben clip bu bess muy mbeugel muy so mbeugel bo xamanteni tarkala so xolé ci statue yi ci telephone yi lepp xalé jigen ñu koy enjoy genn sa be lan nga mëna dañ ñu mëna expliquer bien waaw tay nak ni nga gis tay fekk ñu fi atmosphère fi nga xamanteni suñu cœur la tay nak soirée bi spécial ndax kenn mësul gis ñu ne soirée Pama ak Sabel tay nak dañ doon pello jakarlo Pama di way makoy pass muy duggal waaw tay lool lañ def donc ñukkal sa goor ma sha Allah Sénégal waaw dama leni dello wat sax ñukkal parce que morceau bi dafa ñew ñep bëgg ko ma sha Allah waaw Sabel est ce mi ngi wajal la len ah ma ngi wajal de ta du yag dara xamna fi ak ay fan yu neew rek insha Allah gaay dinañ gis lenen lo xamanteni ma ngi len koy wajal kon ñu ni Sénégal ñep nañu dem nañu tok di xaar Sabel mi ngi wajalu reuy mais da am lo xamanteni sank bu ligue man ko numéro 10 bi numéro 10 bi ci musique bi wala numéro 10 bi ci famille djuga jeng rek ci famille djuga jeng mako tak ya nga tak ay ma tak numéro 10 bi way ñom ñep xam nañ ko sank laaj nako Pama Pama bañ diko yobbu ci père man mi nak ma tak numéro 10 bi mais awone na baye ko Pama ak Momo ak Alpha Alpha 10 la dé Alpha 10 la dé kon ñaari 10 c'est à dire xamul problème kër gi mo bari ay 10 kër gi damay tak 10 Pama di tak 10 Momo tak 10 Alpha tak 10 xama 4 10 amul fenn yi rek la am wala ban moy vrai ban moy original original ah man mi la kay ok may original bi nak ah kon yaay original bi may original bi way kon Sénégal nañ japp ni légui ah famille djuga jeng amna numéro 10 te numéro 10 man nak Pama nak suñu duo mom xamna Sénégalais sax namuñu ko ndax ci duo lañ dëkk waye nak ah xamna dinañ duo lo xamanteni de mom ma sha Allah gaay yëp nañ ci contane nak nañ ci contane waaw muy man ak Pama ak Momo ak Alpha yëp ñi ngi am lo xamanteni mom dinañ ko jox wa Sénégal waaw lool rek la leen di wax kon Sénégalais nañ tok di xaar duo bobu non la néwon na sank mom at Pama sen duo mo ngi melni Cristiano Ronaldo ak Messi du ci yag dara ñu togaat ak mom ñu waxtaan xol mom naka ñu ngi am contenté mbekté tay ji ñu téwal leen fi yeen ñi di safo VIP people yeen ñi di titaro titaro VIP people yeen ñi di bay seen lepp nit VIP people tay ji nak ñu ñewon dof dal leen doxantu bo xamanteni tarkala ma sha Allah gwon nañ leen sañ sey am fi won nañ leen tamit nak lu wa Sénégalais gëna bëgg ci jour correcte néna leen nak bu leen tek bu leen def leen tek leen fofu seen loxo man papa Dieng Sala at VIP people ñi ngi ñew dal seen kaw